alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi alkummal assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ñëwati ci benn vidéo bu gàtt rek indi ay précision di moytandikuloo mbokki jullit ñi yenn erreur yoo xam ni mun na tàbbi juge ci ay daanaka wàllu ibaadu ak wahabiya ci seen kilifa yu mag a mag parce que xam ngeen tey jii ibaadu yi ngeen di gis Sénégal li ñuy contre sëriñ yëpp li ñuy bañ topp sëriñ yëpp ci wal boog li ñuy fësal ci bañ a topp sëriñ bañ ko am nañu seeni sëriñu bopp am nañu seen sëriñu bopp am nañu seeni kàngami bopp te bokk na ci seen kàngam yooyu seen sëriñ bu mag a mag daanaka seen ngandamal maamu sëriñ ku ñuy woowee Cheikh Ibn Uthaymin bokk na ci sëriñu wahabiya yi gën a ngand boo jëlee tey ñu mel ni ñoom Alpha Ba ñoom oustaz Alpha Ba ñoom oustaz Omar Diallo ñoom docteur Ahmad Lo ak ñu mel ni ñooñu noonu ñëpp seen sëriñ bu mag a mag mooy Cheikh Uthaymin mi léegi xam ngeen ñu ngi ci weeru koor léegi tey jii ñu ngi bésu àllarba ñu am nañ ñu ngi ñu mbir yi ni muy demee ni daal am nañu yaakaar bu baax ni incha allahu korité vendredi la nar a nekk léegi korité bu nekkee vendredi kon daa mel ni jour boobu ñaari feet daje nañu pour jullit ñi bésu àjjuma feet la ci jullit ñi yonent bi jàngale na ko sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit feet korité feet la léegi ñaari feet yooyu bu ñu dajee kon da nga war a dem julli korité ci suba si bu tisbaar jotee nga dem julli ji juma léegi ci charia dañuy poser question bu bésu tabaski wala korité bu nekkee vendredi moom julli gi nu muy demee te ma préciser benn affaire rek bu gàtt balaa ñuy dugg ci vif du sujet mooy ni que julli korité julli suba dem jumaa ja julli ji korité loolu du farata du lay nekkul lu la yàlla sant muy farata ci diine ji julli juma farata la léegi ñu déglu Ibn Uthaymin biñ ko posé question moom lan la tontu. يوم الجمعة فماذا يكون العمل؟ العمل أنه حصل للمسلمين عيدان عيد الأسبوع وعيد رمضان. fii dañ ko laaj ñu ne ko su bésu julli korité wala tabaski bu dajee ak àjjuma lan mooy xew mu ne xasala lil muslimin iidaani mu ne bés boobu julli ñi am nañu ñaari feet mu ne iidul usbuu'i mu ne feet boo xam ne hebdomadaire la yaa ngi dégg ak feet bi nekk korité wala tabaski mu ne kon jour boobu ñaari feet am na loolu ngay dëgg la fii Uthaymin wax na dëgg ñaari feet am na àjjuma ak korité. فمن حضر صلاة الإمام سقط عنه حضور الجمعة. mu ne képp ku fekkee julli imam ca korité ga mu ne jour boobu yow juma wàcc na la lii la Ibn Uthaymin wax te tamit foog tamit ngeen comprendre benn affaire Ibn Uthaymin li mu wax ni du waxu boppam sax tigi waaye dañ wax ni que ci ngiru fiq yi xam ngeen ni am na ngiru Abu Hanifa xam ngeen ni am na ngiru imam Malik mooy ñun waa Sénégal sunu ñun Sénégal ngiru imam Malik la ñu topp du Sénégal kase Maghrib yëpp daanaka Maroc ak Algérie ak Mauritanie ak ñun ñooñu ñëpp daanaka ngiru imam Malik lañ topp ay ñoom Malek Côte d'Ivoire yu mel noonu ñun sous région boobu yëpp ngiru imam Malik lañ topp ngiru imam Malik am na ngiru imam Shafi'i am na waaye ngiru imam Ahmad ibn Hanbal am na mais waaye nag benn précision la nit ñi war a xam c'est que ñii ibaadu yi ñoom ngiru imam Ahmad ibn Hanbal si lañu aju loolu mooy lan foofu lu ëpp si ay masala foofu lañ koy jëlee kon ñoom ndekete ibaadu yi am nañu ngir seen ngir mooy ngiru imam Ahmad ibn Hanbal Uthaymin li mu wax nii mu ne ku fekkee julli korité juma waratu la mu ngi ko jëlee si ngiru imam Ahmad attention firiwul ni ko imam Ahmad loolu la jàngale de firiwul ni ko parce que imam Ahmad ngiram dëgg-dëgg bàyyiwu ko fi moom bi mu fi jugee la taalibe mi dajale ay waxam ak ay njàngaleem ñu def ko ngir kon ñii sos ngir bi ci ginnaawam tuddee ko askanale ko ngir yi ñoom ñoo wax ni que ku fekkee korité juma wàcc na la waaye léegi lan la l'islam wax ci loolu ñun ñu dellu léegi ci fi ñu xam
lu ku melni par exemple imam Malik xam nga imam Malik mom ci salafu salih yi la bok waye ibnu Uthaymin bokul ci salafu salih parce que salafu salih fokk ngeen xam ñi ko xamul ma précise wat ko ngeen xam lan moy salafu salih moy ñu ko defé istinbat ci hadith bi yonent bi wax bu moy bu wér peng mune khayrul quruni qarni mune khayrul quruni siècle yi gën yépp si siècle moy sama siècle bi ma nek man yonent bi sallallahu alayhi wasallam mune khayrul quruni qarni mune thumma top alladhina yalunuhum mune top ñi manam ñi top ci sama siècle bobu mune thumma alladhina yalunuhum mu wax ko ñaar yoon ñi na ñett waye en tout cas bu ñu considérer hadith bi khayrul quruni qarni moy premier siècle de l'islam mom yonent bi sallallahu alayhi wasallam thumma alladhina yalunuhum moy ñi ci top thumma alladhina yalunuhum ñi len top kon tabi'ini ak tabi'ini kon imam Malik fofu la bok kon imam Malik salafu salih la borom xam-xam la borom ngir la mo raw ibnu Uthaymin téméri milliards yoon ak lu kenn mënta lim kon moko gëna xam diine ji parce que mom dañuy sukkom ku ñuy sukkandiku la ci aduna bi mom imam Malik sos na ngiram andi na xam-xam ibnu Uthaymin nak sosogu fi ngir mom ibadu la njitu wahabi ñu déglu legi imam Malik lan lañ wax ci lolu imam Malik buñu démé ci benn téré but bo xamni mom dafa dajale manam masail mudawwana téré bi dafa bolé ay masala ay manam ay masala yo xamni rotna ci téré bu ma xam nga imam Malik ngiram téré bi ci gëna ngand gën ci yaatu daanaka moy mudawwana yaa ngi dégg moom bo ñi ne la mudawwanal kubra légui ci bir mudawwana imam Malik dafa ni fi mu ne la qala Malik mu ne imam Malik neena ومن شهد العيد يوم الجمعة من كيب كو خامني فكي nga بسو تباسكي ولا كوريتي يوم الجمعة بسو الجمعة مع الإمام من مو عندك إمام من فلا يسقط شو من فلا يسقط شهود العيد من فلا يسقط شهود العيد إتيان الجمعة من فك دم من فكي جولي كوريتي du rotal julli juma c'est-à-dire que dem fekke korité ci suba ci du tax midi do dem dolu mun la téré julli ju juma midi yaa ngi dégg du ko rotal mune wa in adhina lahu al imam mune donte imam bi joxna la ci ndigal mune wa lam ya'khudh malik bi idhni uthman li ahli al awali mune fi nak imam malik mom manam topul waxu sayyidina usman parce que lutax lolu parce que Seydina Ousmane ibn Affan dafa am bés mu jité julli bo xamni eid la won eid bobu nak tombek aljuma mu paré du khutba mu ne nit ñi tay de ñaari eid yàlla dajale nañu ko muy eid bi nga xamni aljuma la ak eid bi nga xamni bésu eid bi la tabaski wala korité mu ne ñi nga xamni dañoo dëkke lu génn Madina ñi nga xamni dañoo sori Madina ñi dëkk fu xamni sori na Madina mu ne ñooñu joxna leen ndigal ñu baña ñëwaat julli ci aljuma Seydina Ousmane mu joxe ci ndigal waaye loolu firiwul ni que ku fekkee julli eid ajjuma bi rotna dootoo ko fekkee lu tax loolu fii ñu ne la ñu la expliquer ne la wali xujjatil mu ne la waaw mu ne fii wala xujjati li Malik mu ne fii layu imam Malik mooy lan qawluhu taala yàlla dégg nga mu ne waxu yàlla mu kawe mi yaa ayyuha alladhina amanu yéen ñi wax ni gëm ngeen yàlla idha nudiya lis-salati min yawmi al-jumu'ati fas'aw ila dhikrillah mu ne bu wootee fee bu noddee fee ngir lan ngir julli bésu ajjuma kon muy julli juma daw leen lagg leen jëm leen ca sikkar sa jëm leen sa julli sa jëm leen sa tudd yàlla sa kon julli juma mom farata la te farata mune wa qawluhu alayhi salam mune ak waxu yonent bi mu ñew renforcer ko manam pour nit ñi mune al jumu'atu julli juma mom wajibatun dafa war ala kulli muslimin julli juma dafa war ci bépp jullit bo duggé ci fiqh mi ñu jàngal la ñi mu warul ci mom waye hadith bi fi dafa ñew jàngal ni que julli juma farata la waye julli eid amul fenn fu yàlla wax ci alquran ya ayyuha alladhina amanu idha nudiya lis salati al eid fas'aw ila dhikrillah amul ben yon
kon julli Eid du farata julli juma farata la. Autrement julli Eid du obligatoire, t'es pas obligé d'aller à la mosquée nga julli Eid, t'es pas obligé, sunna la. Julli juma tu es obligé, t'as pas le choix, tu es obligé, lu dul ngant ñëw dugg. Julli juma obligation la. Donc boo jullee tabaski wala korité du tax julli juma rot. te njiitu ibaadu yi mii di Ibn Uthaymin dafa ne ku julli juma rot na, maanaam ku julli Eid fekkee tabaski wala korité juma rot na, te loolu ce n'est pas vrai, c'est faux. Pourquoi c'est faux? Parce que c'est en contradiction avec Al-Quran. Amul ben hadith bu ñew bu yonent bi wax ni que ku julli Eid sa juma rot na. Kon ñom ñi ni ñu bëggé wax nit ñi la moy sa dalil fi amul dalil. Kon ñom ñu ngi njiitu ibaadu yi seen ponkal seen sëriñ bu maga mag Ibn Uthaymin mu ngi ni di wax lo xamni amul dalil ci sharia. Lu tax ma ni amul dalil ci sharia? Amul hadith bu wër peng bu ñew wax ko. Hadith yi ci ñew ñaar la, te ñaari hadith yoyu wax def see bëri, ñii nee nañu wér na, ñii nee na wérul, ñii nee nañu xasan la. kon yooyu kenn du sukkandiku. hadis nag boo xam ne day baj-baji xamuñu ndax wér na wala wérul, kenn du ko téye di fi ne ñukk alquran dafa leer. yàlla dafa ni bu ñu noddee juma dem leen julli obligatoire. yonent bi ñëw gën koo dëgëral wax ji gën a leer mu ne al jumuatu waajibatun, mu ne juma c'est obligatoire. waajib mooy loo xam ni c'est obligatoire. yaa ngi dégg, juma c'est obligatoire. mu ne la fii mu dollil la si layu imam Malik mi nga xam ni moom salafu saalix la. mu ne sharaitul jumaati mawjudatun, mu ne fa lazima aadaauha. mu fii mu tegal mu ne wal aana salaatul iid, mu ne salaatul iid moom julli, mu ne dem fekkee julli korite wala tabaski lan la moom ban maanaam si ban catégorie la bokk? mu ne sunnatun, sunna la, sunna. mu ne fala tusqitu fardan, mu ne moom sunna mulu rotal farata. juma farata la, julli Eid sunna la. mu ne sunnatun fala tusqitu fardan, moom du rotal loo xam ni farata la. mu ne li annaha akadu minha, mu ne parce que farata moo gën a yey moo gën a dëgër foofu ci sunna. mu ne kama, mu ne ni nga xamee ni la tusqitul jumaatu al Eid, mu ne juma tamit du rotal Eid. mu ne parce que c'est pas parce que jour boobu juma am na nga ni non kon puisque juma am na après man du ma dem julli ji korité. non, mu ne juma du rotal Eid, juma mënta rotal julli korité. mu ne su fekkee nag mu ne hiya, mu ne te julli korité adafu, mu ne moo gën a maanaam ni nga te adafu fii nag bon duñu traduire doyadi wala boog faible, mu ne ko waxee faible, c'est-à-dire que julli korité juma moo ko ëpp doole. très bien, juma moo ëpp doole parce que farata la que julli korité, mais malgré juma lu mu ëpp doole julli korité, juma mënu rotal julli korité. kon nag min baabi awla julli korité mënta rotal julli juma. su fekkee juma mi ko gën a fort moo ko mënta rotal moom korité, kon korité mi gën a faible juma mënu rotal juma. est-ce que wax ji leer na? léegi nag ñu dégluwaat beneen ibaadu koo xam ne moom it ci sëriñu ibaadu yu mag yi la bokk, mu ngi tudd Uthmanul Xamis. moom ñu déglu ko lan la wax ci julli juma ak korité. أما الجمعة بالاتفاق فرض عين. mu ne amal juma bil ittifaq fardu ayni, mu ne juma moom ittifaq borom xam-xam yépp dëppoo nañu ni juma fardu ayni la. fardu ayni mooy lan? kenn mënu la ko defal, yow rek yaa ko mën defal sa bopp. yaa ngi dégg, kenn mënu la ko defal. fardu ayni, fardu jëmm la. juma aham min al iid. mu ne juma aham min al iid, mu ne juma moo ëpp importance julli korité wala tabaski. aham. فإذا كانت الجمعة أهم من العيد فالعيد لا يسقط الجمعة. mu ne su fekkee juma moo gën a important julli korité wala tabaski, kon julli korité mënta rotal julli juma. kii pourtant ibaadu la, wahabiya bu ngand la. ثم الجمعة جاء فيها نص يا dégg nga mu ne juma jaa fiha nos, mu ne juma moom texte bu clair moo si ñëw. ñu déglu ko, mooy ban texte? أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة. dégg nga mu ne lii yàlla wax ci alquran, ya ayyuha alladina amanu ida nudiya lissalaati min yawmi aljumua. mu ne yàlla nee na bu ñu noddee fee, maanaam bu noddee fee ngir julli bésu ajjuma,
اسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع نص قرآني dégg nga mu ne la nassu qur'ani texte alquran la. بينما العيد جاء فيه حديثان مختلف في صحتهما mu ne alors que iid nag ñaari xadis ñoo si ñëw yoo xam ni dafa am wuute si seen wér ñaari xadis yooyu dafa wuute kon ngiru imam Ahmad foofu ñu sukkandikoo mooy si xadis ñaari xadis yooyu nga xam ni dafa am wuute si seen wér est-ce que wér na wala wérul xamuñu. فهل نترك نصا صريحا من القرآن لحديث مختلف في صحته؟ mu ne est-ce que dañuy bàyyi nassan sarihan texte bu wér péng boo xam ni bàyyee ko na ci alquran ngir ñaari xadis yoo xam ni dafa am wuute si seen wér wala wérul. لا يصلح خاصة أن أكثر أهل العلم على أن الجمعة لا تسقط. mu ne rawatina nag akthar ahlil ilmi lu ëpp si borom xam-xam yi nee nañu juma du rot ngir julli korité wala tabaski. kon gis nga fii ibaadu yi kii sax alhamdulillah parce que mu ngi wax dëgg parce que dëgg la mais dëgg nag boo ko gisee rek dëgg la yaa ngi dégg dëgg la tudd mais dama bëgg wax ni que ibaadu yi en général dañoo am benn ngandi problème mooy lan problème mu fiq si diine gis ngeen seen njiit bu ngadd bi Ibnu Uthaymin ni mu daanoo foofu c'est-à-dire que toppul fiq topp na daal benn affaire de parparloo maanaam xam nga te pourtant ñoom ibaadu yi dañuy gëmloo nañu ni que gëmuñu benn ngir toppuñu ngiru Malik toppuñu ngiru Shafi toppuñu ngiru Abu Hanifa toppuñu benn ngir dañuy naan daal ñun alquran ak sunna te pourtant alquran ak sunna boo koy topp da ngay topp alquran dafa ni nga dem julli juma sunna yonent bi musoon na may ay nit ñu bañ a julli si juma mais ñooñu daa fekk ñu dëkk hors de Madina par exemple tey Dakar nga dëkk foo xam ni génn nga Dakar foo xam ni amul juma en plus nga dëkk fa may nañ la boo ñëwee Dakar julli si suba korité nga ñibbi nga bañ a ñëwaat pour julli si juma parce que coono beeg nit ñaa ngi nekk si korité beeg feet beeg yooyu te yoon bi day sori yonent bi mayoon leen ko. waaye dama bëgg wax ni que ibaadu yi en général seen problème mooy problème mu fiq dañu am problème mu fiq jànguñu fiq te ba pare nag dafa xaw a amale benn genre de naafiq si biir parce que nan ngay waxee ni que yow doo topp ngir ba pare ngay sukkandikuwaat si ngiru imam Ahmad ibn Hanbal pour bëgg wax ni que juma day rot maanaam korité day rotal juma wala tabaski day rotal juma xam nga loolu wérul parce que am na naafiq c'est-à-dire que bu la arrangé nga ne yow topp parce que ñoom ibaadu yi wax leen ma benn ibaadu boo leen xam bu leen ni moom day topp ngir ibaadu yi dañuy jaay ni ñoom ay imam Malik lañu ay imam Shafi'i lañu mooy lan imam Malik dafa dem si hadis yi man it damay dem si hadis yi imam Malik dafa dem si waxu saxaabi man it damay dem foofu mais kon su boobaa da ngeen di topp seen esprit boobu ba mu jeex seen njiit bi seen sëriñ ponkal bi Ibnu Uthaymin lu tax toppul esprit boobu lu tax demul ci alquran fekk yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya lis salat lu tax demul ci hadis fekk al jumuatu waajibatun topp ko mais gis nga dañuy topp ngir imam Ahmad ibn Hanbal même bu amee ay yoo xam ni wax nañ ko foofu te du noonu yoo xam ni wuutee na ak alquran dañ koy topp quand même par parloo bu ëpp kon ibaadu yi am na un problème qu'ils ont par parloo ak ñàkk jàng fiq fii nag maa ngi alerter di inviter di conseiller bu kenn jàpp ni julli ji korité wala tabaski dina tax doo dem julli ji juma aywa Ibnu Uthaymin moo ko wax te erreur la daanu na ba nërmelu ci suuf njiitu ibaadu yi laal na suuf tëdd na te ibaadu yi nañu wedd ni que kii du seen sëriñ Ibnu Uthaymin Alpha Ba Oumar Diallo yéen ñëpp maa leen invité ngeen wedd ni que Ibnu Uthaymin du seen sëriñ Alpha maanaam Oumar Diallo yow moom sa ñoo weddi Ibnu Uthaymin sa sëriñ la parce que ay téeram sax ngay jàng te moom ngay jàngale it parce que pas-pasam nga gëm kon moom mooy sa sëriñ aywa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu